ubbi na ay loxoom ubbeeku na ci bépp sénégalais boo xam ne say loxo set na soo musee ànd ak nguur ak yooyu intéressé wuñu ndax léeg-léeg Sénégal ne yow yaa ne woon da ngay soppi système bi te yaa ngi ànd ak waa système bi boobu dafa xamul luy système mooy règle yi charte yi tëralin bi ak doxalin bi waaye système du nit ñi toujours su ma koy mandarga dama naan soo jëlee diine bu mel ni islam bi muy ñëw fii daf fi fekkoon ay nit ñu nekk ci beneen système di jaamu ay xërëm di rey seeni doom yu jigéen di naan sàngara di def lii di def laa bi mu yegsee dafa andi beneen système ne lii mooy règle yi ku ko nangu rek ca nga bokk ña nekkoon ci leneen ñoo bàyyi loolu ñëw dugg nekk ci islam ba ñuy mujj cee nekk sax ay njiit jiite nekk ay xalif ci islam kon ku ne da ngay soppi système règle yi ngay soppi waaye waxoon damay ñëw sénégalais bu ma jàpp ni mus naa bokk ci gaay rek nañ ko génne ci réew mi andi yeneen sénégalais yu jóge xaw ma fan du loolu mooy système bi kon parti bi talal na loxoom ñëpp ku yaakaar ni rek réew mi dinañ ko war a defar te déglu nga ñu dégluwaat ñu gis la ñu tëral ci xalaat ci nu ñuy def ba réew mi dellu si loxo waa réew mi nu ñuy def ba nooteel gi jeex nu ñuy def ba suñu koom-koom ñu jëlaat ko nu ñuy def ba yemale sénégalais yi nu ñuy def ba dumawaate bi tëjaate bi ak reyaate bi jeex ci réew mi nu ñuy def ba sénégalais bu ne moomaat afiyam waaye nu ñuy def ba lii nga xam ne mooy farata ci sénégalais yi dund gu yomb faju njàng ndaw ñi am liggéey ku yaakaar ni loolu yëpp ñu dajale ñun li ñu teg ci projet gis nga ko ci rek parti bi sa parti la bul hésiter boo ñëwee dinañ la dalal yaatal la ubbil la suñu bunt kon monsieur Ndiaye ñu ngi leen di wax bismillah ñu ngi leen di wax dal ngeen seen kër te bu soobee yàlla li ñu war a def yëpp ba ngeen nekk ci ba ngeen yéeg seen bopp ci parti bi dinañ ko def ànd liggéey ngir njëriñu réew mi. salaamaaleykum wa rahmatullah.